Serigne Ablaye Diack léegi noonu Serigne Ablaye Diack ñëw na. Serigne Ablaye Diack sa Serigne Saxal ñëw na soxna Mame Faty Sidi. nuyu ajaratu Mame Ndiaye noonu kenn du moom jigéen gu mën góor aja yi noonu waaw waaw. وعدنا استغفر من ربنا وصلي على النبي وسلم حاجة كل مسلم يا ربنا شيخ مصطفى سيخلل شيخ محمد لمن بار بكر بصير العادل يا ربنا وشيخ إداري كل يا ربنا بشيخ عبد الأهادي سلم سالم بكلم يكون يا ربنا بشيخ عبد القادر شيخ صهيب بكر كلي بخير كمالي يا ربنا بشيخ عبد الصمد والمرتدى بكر كلي بخير كمالي وجل مقامي مقام المرتدى أناسين في خدمة وكاسا نصر أراني سرين بامبيانو تلال ستن قصبتنا زيماي يكون نصر جوت مصبي نوراني بامبا جردي خيدي ستو بفردي مولكي يلا لكلهم سنتاني moom fukki junni muy million ci sa loos jéegu riis bi caane fay njëkkalu normal jàmbu riis bi ak barki yonenti wallaahi barki sëñ Tuuba bi ma yéegee léegi ci kaw di ko woo moom caane fay ne ko wàcce wuy Fatou Guewel dana ma duma wàcc di jàkkaarloog Fatou Guewel caane fay lii la ma wax waaw nee na luñ la jox luñ la yéene